asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma fas yéene indi leen comme ni ma leen ko diggee woon ne leen fii ak une semaine dama leen jox secret yu jëm seen wàllu diggante yi tey moo nekk ñaareelu yoon kon incha allah ngeen teewlu ñu secret bu yomb la rek waaye li ma leen digal toujours mooy di leen def secret si lu neex yàlla nag mooy nangu yàlla mooy dogal man ginnaaw bi ma leen joxee ay secret maa ngi ñaan yàlla toujours. képp koo xam ne yaakaar na ma rek moo xam mu yaakaar ma woo ma wax ma soxlaam wala moo xam mu jël li may joxe fii def ko yal na yàlla def si barke ba li muy def ak yaakaar bi mu am yàlla mën koo dimbale ba mën a sotti moo xam ubbeekaay moo xam wërsëg am moo xam tukki moo xam neexal diggante lu mu mënti doon daal te nit ki lépp lu mu siy def rek mu jëwal si ragal yàlla ak lu baax yal na yàlla barkeel ko. te ay secret boobu laa leen indil di jégalu itam si ñi may woo parfois duñ may jot wala ñi may yónnee message WhatsApp ne ma da ngay naq de doo tontu bu gaaw wala yu demee noonu maa ngi siy jégalu ndaxte wax naa leen si njëlbeen ba ne leen man du ma sëriñ te lii dimbalante ay yéen rek la souvent buñ gisee nit nañu man kat diw lekk na sama xaalis diw defal na ma dëgg la nag yàlla mooy nangu ñaan wax dëgg yàlla mooy nangu mais nag toujours nit boo koy defal gis la yàlla si li ngay def boo ko xamalee ne ko yàlla mooy nangu même bu mbir mi sax bu sotteegul sax dina am compréhension waaw kon nag yal na yàlla dafa ñu tawfeex dimbali ñu ñëpp si zaari si baatin lépp lu ngeen fi def rek wala lépp lu ngeen yaakaar rek ba wax ma ko moo xam ma leen ni defal moo xam ngeen defal seen bopp yal na yàlla nangu lépp incha allah kon secret bi dama ci jublu rek mu nekk mbir mu gaaw kon ñu dugg si maanaam da ngeen di bind lii ngeen gis nii maanaam boo defee a'uuzu billahi mina sheytaan rajim nga ubbi def allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amin wala nga def maanaam salaatu ala nabi daa bëri na moom ngay ubbee soo paree nga bind waa alphabet na xulu boom ba mu jeex ba hakim yéen a ngi gis ñu ngi ubbi alkubeer yi ñett fi ngeen gis ma bind fu lu weex foofu nga war a bind sa tur yow mi bëgg moo xam nga bëgg jubóo sa jëkkër sa jabar sa mag sa rak sa patron ku mën na doon nga bind foofu sa tur si kaw bind turam si suuf ba ñett yëpp mat léegi lii da nga si bind ñetti yoon ñaanaa ñetti kayit benn bi da nga ko jël nga sëf ko fu 10 beneen bi nga def ko si li ngeen lekk yi ñaar ngeen bokk lekk ko beneen bi nga def ko saafara di ko sangoo bu fekkee mën ngaa am beneen boo xam ne tam di nga ko mën a booleeg luy xar di lekk ripaas maanaam mu nekk ñeent daal ripaas nga jël ko kaase ko maanaam mélange ko ak saafara bi jox ko xar bu dee góor ngay nopp nga jox ko xar bu góor bu fekkee jigéen ngay nopp nga jox ko xar bu jigéen dégg nga waaw soit nga def si ñett def ko kon ni ma la ko waxee wala nga def ko ñeent def ko kon ni ma la waxee yéen daal yéenay xool bu leen si gën a yomb bu ko defee incha allahu rabbi yàlla mën naa def tawfeex ba nga xam ne ki nga xamante ni moom ngay bëgganteel wala moom nga nekkal te jàmm amu seen diggante wala nga bëgg mbëggeel am seen diggante juboo nekk benn te loolu mooy ñu dundal loolu moo mën a tax àddina bi jëm si kanam moo mën a tax ñu mën a am moo mën a tax itam ñu mën a dal kon juboo dafa baax ànd dafa baax mbëggeel ay nit yu bëggante rek macha allah tawféex la kon def leen ko yal na yàlla tam nangu ko lépp lu ngeen fi def rek te am si yaakaar yal na yàlla nangu ko si jaay rek si baati ba nga xamante ne nii tey ñun danañ am si yool bi waaw tiyaaba bi dañ ko am kon tey lii leen indiloon ñu leen di jox di daje ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.